ba nga yóbbu ko ba nga yóbbu ko. non. ma jaaga Fatim Ngoone. Ami Ndiaye calculé moi kay. mu ne ko ay jaamaas ni wayal ñu dem ah jaamaas ni wayal ñu dem mu ne ko man de yow laay seet man de yow laay seet yàlla boole na ma ak yow mi yow laay seet tiital naa sama yaakaar ci yow yàlla boole na ma ak yow baaral nga ma yow laay seet bàyyi naa xarit àndandoo jaral nga ma mooy tiital naa sama yaakaar mu ne ko lan kuro min naa la man de yow laay seet la am na ku yu lay woo benn càcc daam lu may man de yow laay seet man de yow laay seet kooku ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko waaw waaw laa ilaaha illa sama ak yow laay seet mu ne ko yow laay seet papi yow laay seet sama buur maalaw bi foo dëkk xanaa master sa mooy mu ne ko ku man ku rambaj ku man sa ndaya tax ku man sa ndaya tax mu ne ko soo mënee na nga wax Kajoor di wax Bawal di wax soo mooy fan la mooy bu dee dem dañ laa calculer ba pare Ami Ndiaye day ñëwaat téye ko sotti ko calculer waat déedéet kii bi mu def fini gambu 30 000 bi ba Ami Ndiaye non non dañ kaa sotti waat 20 000 lay wax nañ ko defaral Ami Ndiaye ñëwal ngeen xool livraison yi yow bi nga sotti waat léegi bi nga dindi crème de visage de crème mépp nga commencé nga koy def boobu moom laa leen di ko jox moo nekk noonu. waaye Seydou Chouin. mu ne ko lan bu dee soir xaaral jàpp ma boobu sax naa teg. dalalal sa goro te bañ ko teg si àndaam. crème mépp yi tafoo leen ko def. ana tafu crème mépp yi. mu ne ko lan. ba pare lii daa tax sa pompe bi ko ba defee wuñ ko lool. Gala baytul maa ko. mu ne ko lan. talalal tab goro te bañ ko taktil àndam. wax fa dëgg yàlla. wayu mairie ma ne ay way ni mu ne ko murit. murit digaloo saa. waaye bu leen fàtte di woote 77 369 Baye Kara gambu ñaata ka jiwo ngi nii murid yéen a naan soow mi naan nañu
xaar non ba léegi mu di bàyyi bàyyi ñoo naan ko loolu xam nga ne xam nga ni bàyyi bàyyi bu ñu yor rek mu ne ko lan waay Lamine Gueye noo rey nii la yaakaar Lamine Gueye noo rey nii la doyloo may sango ba ca daaro doy nañoo waaye ana Lamine Gueye mooy kan mu ne ko Lamine Gueye noo rey nii la yaakaar waaye da ngay dégg mu naan ko Lamine Gueye ku la dooleel mu ne ko sang ba ca daaru moo ma dooleel waaw way waa ngi rëq na way waa ngi mu ne ko way waa ngi way wi déggal lam koy way ak lam koy tontu way yi njëkk ya rek laay topp xale yi li ngeen di way baaxul man ñee mën a way déggal lam koy wax bàq ba jib na bàq ba mu ne ko Lamine Gueye ku la dooleel mu ne ko ku la dooleel dégg nga li koy wax Lamine Gueye ku la dooleel Lamine Gueye mu parwaate ku la dool dégg nga li koy wax xoolal waaw waaw ndeysaan dégg nga lam koy wax ndeysaan waaye damay laaj ndax Lamine Gueye ba ko kii di way may na ko xaalis Lamine Gueye kii dalaa wax ki la dooleel wax seen waa kër wax sa yaay wax seen jarga ana Lamine Gueye mi mais lii tamit dafa ëpp Lamine Gueye kii dala bàq franchement di parler kii dala bàq man xolal man de xam naa ne laaj ma Kéba Seck mi ma bàq ne ma Mame Ndiaye Savon miss mooy sa yaay ma ne ko waa déet mu ne Mame Ndiaye Savon Basirou Dia mooy sa baay tonton ci loo ne yaa ngi ci jàmm maa ngi ci direct bi dégg nga mu ne ma kii mooy sa baay Basirou ne ma Mariama Traoré mooy sa yaay dama ko may xaalis waaye kii li mu bàq ma Lamine Gueye ku la dooleel Lamine Gueye faa waat ku la dooleel tudd sa yaay tudd sa papa tudd say mbokk tudd seen famille lépp Lamine Gueye ku la dooleel rek la ko woo dégg nga li mu koy wax fii la chaque heure bi fii lay xewee ma naan ko maa mën a animé waaye maa xam nañ koy animé ak way dégg nga li mu ko wax ndeysaan gewel yëngu leen waaw waay jëlal fa mu gën jaamine nooray ne mooy ndeysaan non lii doyelu ma ci il faut ma indi waat moo doo dewle lam koy wax mu ne ko sunu général bi doy ngañu mu ne ko Lamine Gueye nooray ni la yaakaar non Lamine Gueye nooray ni la yaakaar mu ne ko sang ba ca daaru mu ne ko dolli ñaan mu ne ko waay dolli ñaan yépp nango ay waay Lamine Gueye foo ne génnal mayaat ki xanaa xamoo def lu bon ak way wu dal ñoo yam gis nga boo defee lu bon dalay topp ba sa sët sëtaat waaye boo wayee nit way fi mu ne Lamine Gueye ay sët sëtaat sax way bi da leen di topp yow li nga way Lamine Gueye kii danga ko war a mayaat xaalis kii sa famille ku ci juddu da ko war a may xaalis liir bu juddu daa war a may kii xaalis dégg nga li mu ko way Lamine Gueye ku la dooleel mu ne ko Lamine Gueye faa wadd ku la dooleel ba ne ko lan sunu général bi nga yaakaar Lamine Gueye barke Alaaji Fàllu Mbàkke way bi dalay topp ba sa famille waat dalay topp ba sa mbokk yëpp kii moo mën a way daa way Lamine Gueye way waa bokk daa way Lamine Gueye ba way bikit bi koy jaay li yaa mën a way nag du ko way ba way ko bitik bi koy jaay prêt à porter fi muy nduggee lépp la way Lamine Gueye kii way na la fan nga ne génnal ma yaat ci xaalis ma xool mën naa am lépp parce que benn diw laa mën naa am gàncax am gommage crème de pied benn crème de visage ak lii gabaay mu ne ko Lamine Gueye nooray ni la yaakaar Lamine Gueye mu ne ko Lamine Gueye
jël dof bi coupé da laa jël coupé dof bi wérul waaye déggal way bi déggal la mu baax déggal lam ko baax déggal lam ko baax waaw waaw déggal lam baax Lamine Gueye fii la koy waxee ay janjaari bosto ñaay déggal la muy làq Lamine kenn xamul lu mu làq Lamine Gueye kii way na la da lay topp ba sa taat way wii mu ne ko Lamine Gueye ku la dooleel waxal ki la dooleel Maam Njaay ku la waaw waaw yaa mën a way yee ma xaal barke Seydina Muhammad Macky Sall ñi ñu tëj ci prison yi waroo leen tëj xam nga ñan nga war a tëj waykat yi taxaw nii waykat yi taxaw kenn xamul lu ñuy way ay bob c'est que c'est-à-dire qu'est-ce que tu passes ci l'amour dañu sonn ci l'amour dee leen way nit ñi di leen bàq mu topp leen ba seen sët taat mais nañuy ba mais Lamine Gueye wayam bi ku juddu ci àddina rek sëtam bu juddu rek way bi da lay topp mu ne ko Lamine Gueye bàyyi soxna may màkkee la dooleel ndeysaan jëlal naan ko xoolal Lamine gaawal nga ñëw toggal ma lu ma lekk waaw waaw caabi ne nooray ne moyen ay waay kii mën na way barke Seydina Muhammad nday jaay roy gaayam dalay xool doom nday jaa man de sama doom yi si man la ñuy jàngaan topp ñu kenn man rek la ñuy topp jigéen dafa jàngaan ñu nday jaay roy gaayam dalay xool doom nday jaa mana bëgg ngaa dégg dëgg yàlla rek moo tax may wax ku dee ak sa bàmmeel barke Allah ji Fallou Bakk man samay doom jàngaani wuñu fenn man rek maay seen royukaay référence laa nag nday ju mel ni Maam Njaay sa bon amut lekkul naanul liggéey rek pour njabootam soxlawuma dara puukare rien de tout puukare lenn rek mooy sama faiblesse muy oto moom dañ ma liggéey ci oto lañ ko def ci pour na oto muy diri fu oto ba mu romb jënd ko liggéey sama défaut waaye sama doom yi sëriñ Fallou mi gën a ndaw sax boo ko ne sëriñ Fallou koy topp waxee sax kafu ci réewu ci sëriñ Fallou yow waxal man ngay topp mu ne déedéet man ma yaay rek laay topp moom noonu la koy waxee man ma yaay rek laay topp man sama doom ji nga xam ne moom laa dugal abi man rek lay topp Fatou de moom xam naa ni moom doom ju jigéen jàngaaniwul nday jaay royukaay ba na lay xool dalay xool doom nday jaay man sama doom ji nduróog man rek lay topp Serigne Fallou moom kafu ci réewu ci sama doom ji nag moom décembre la man décembre barki démb la woon anniversaire lañ ko doon feete dugaluma ko TikTok dugaluma ko fenn barki démb la doon feete anniversaire am moom décembre la man décembre la yàllaa def nag li ne ci man moo ne ci moom moo tax sax duma ko bëgg di wane parce que damay bañ xale yi catu ko kooku moom xam naa ne day yàgg rek waaye fii ma toog moo fiy toog kooku moom dafa leer Fatou moom waxuma ay waxam wérul bu baax waaye am na yaay yoo xam ne yàlla musal ci loolu képp ku toog ba naan sama yaay sama royukaay jeeg boobu war naa sant yàlla julli ci yonent bi julli ci ñaari waajur sant ñaari waajur doom danga koy nàkkal ci sa bopp doom danga koy xittal ci sa bopp doom dangay def lu baax jaaroon sa yaay taxawaalu la doon def doom jaay ndeyukaay ja na lay xool doom nday ja ah man sant naa yàlla sama doom yi man rek la ñuy toog
sëñ Fallou kenn waxu ko dara de daa dégg nit ñi naan yow koo topp nga naan man diw rek laay topp moom ñu ne ko koo topp mu ne man ma yaay moom ma yaay lay wax ma yaay rek laay topp moom daa mel ni xale kii ni ñu koy waxatee xale lébu rek lay ndur xam nga lébu ñoo naan ma yaay lébu moo naan ma yaay moom danaan ma yaay rek laay topp moom kafu ci réew dem bi mu yoree fleur daa ñëw ba ci man rek jox ma fleur bi daal di may fóot ma ne ko liy leer na man rek ngay topp ba tax na nag xale jabaram est-ce que juddu na ay waay jéeg ji sëy leen ak seen goro yi doo metti na sëy leen ak seen goro yi bàyyi di dajjax am na xale yoo xam ne moom dañuy dajjax seen goro yi am na xale yoo xam ne dañuy dajjax seen goro yi di rëq seen goro yi dañuy nodd noonu 2 heures di rëq seen goro yi bu xoolal faale wuñ seen goro li jënti wuñ seen goro waaye loolu boo ko defee rek yàlla dalay faj yow dama woowalaat Fallou Ndiol wala kii diw yi de jeex na amul dépôt bi ni tamit ak la de doom jaay reyukaay ja na koy xool doom nday ja fexe leen seen doom yi roy ci yéen nday de toog ba ci yàgg di waxtaan ak doomam bu xaaju guddee mu ne ko defal nii dalay waaw yow Aïssa Boné maa ngi lay gis ci direct bi sama waaji Aïssa maa ngi lay nuyu doomu Keba Seck sama waaji na ko dalay xool teel a ñàkk yaayam waaye teewulaa am jom Aïssa Boné sama waaji mi ngi nii ci direct bi tubaarikàlla masha Allah doomi Keba Seck nga ñàkk sa yaay ji waaye teewulaa am jom teewulaa am fulla rek fa ngay jaar kenn mënu ci dara wax fa dëgg yàlla doom ju baax jàngaaniwul nday jaay roykaay ba sa yaay ngay teg sa tànk barki Allah ji Fall nday ju dee ji jooyoo ci dara barki Serigne Touba lu guddi naan lu góor naan su ma xëyee def ko boo gontoo def ko kenn daa waxati loolu ñàkk nday teewulaa am barki Serigne Touba Mbacke doom day judd du fi fekk ndayam mu jëmbat fullaam jëmbat faydaam jëmbat personnalité am ba nday day mel ni ndayam a ngi ci wetam lu ci waay man nit mënu ci dara nday juddee teewulaa am fulla teewulaa am jom sama càmmiñ laa ngi noonu borom kàngoo yi Fernando leewul ak jom ak fulla dara deret la ak nampatal lu ci waay man ma ne ko deret la ak namp ak ku ko bañ rek sa ndaya baaxul lu ci waay man doom nay jaa lu jigéen daga jànga ñëwul nday jaay royukaay ba dalay xool doom nday jaa nday sa doom nday jaa Fernando sama waaji maa ngi lay nuyu sama càmmiñ lu baax li kenn du yow ci réew mi bëgg maam Njaay te dawoo ci dara kay ay démb rek laa leen indi ba direct bi di dagg lu ci waay man paree ko nga wutal man ma lekk waaw wuyal nga ma lekk nga dem damay defal ci bu may dem yow doo ci naan de naa sa jikko yow xam naa sa ngor ma jaaga fàtti ngoone nangi waykat yu njëkk ya dañ lay way nga yëg sa bopp di la wax ay bal
dénkaane ka la doy jëmbat bëgg a wóolu dénkaane ka la doy waaw ma jaaga Fatim Ngoone nana nangi fala na caat bi ngeen gis waa beneen bi mi ngi ci oto bi kaay ma wan la ban la ana bi ngeen gis ana faal nii ko maam nee na nga ñëw amuñu diw bu ñu jaay na indi caabi dépôt bi laajal fu caabi lu ci waay man jaara moom ku fa jaara kala yàlla foo doolu di ko wax ma jaaga Fatim Ngoone ku fa jaara kala yàlla foo doolu di ko way ma jaaga Fatim Ngoone moo mën a way yow jigéen day laani ndeysaan ñi dañ lay way nga xam yow ñi ñu ngi lay way sa yaram di daw ndax dañuy dugg ba sa famille dugg sa maam bu sa maam dee d'appel à Rethiandara Sénégal ci Mame Ndiaye Savon sama sët sëtaat dafay topp seen maam kay de woon rek la lay jël moo rëkkoon téeméeri biir ceey waaw waaw jëlal waaw waaw mu ne ko booba góor ñi dañoo daw Cobra sama waa jël ci direct bi mami Cobra sama waa ji moom ñii rek lay topp xam nga mami Cobra ñii rek lay topp waykatu démb bi rek lay topp sama waa ji ni ci direct bi moom ñii rek lay topp gisoo leen sëtu ñu mën ay wayu ñi dañuy way démb way tay way barki yaa 7 millions la 7 millions nga doyal man de xoolal bu ma amoon bàq million damay liggéey waaw waaw sa jikko Cobra xam naa sa ngor ma jaaga Fatim Ngoone sama waay nani Cobra ma ne ko xam naa sa jikko xam naa sa ngor ma jaaga ñaan nanu daan dem ne naan soro yan ngay daan ne jëm nanu doon bu ne lawaata sama xarit bi da lay way ma ne Cobra ma naan ko waaw waaw jëlal jàngu
ko leen naan sooro Wally Mbaye xam na la mu wax sooro mu ne la waat wayen ay waay kadu njëkk ya mairie njëkk ya soora ma njaay ga fatim gone ndeysaan mu ne ko Gambu ñaata fa dëgg yàlla ma animation bi neex na trop franchement je parle mais je vote Vale.